ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yokk siyaar waa daara Hikmatul Yawmi numéro 1 2 3 4 ak jëpp daara ju jot xikma bi fas yéene di ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix si di leen ko defal di sant ak jaajëfal bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo ngi tàllal seen loxo di wuyu woote bi nga xam ñoo ngi koy woote ngir liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislaam te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir xam naa bu ñuy jeexal xikma bi sax danañ joxewaat numéro yi nga xam ne ni ku ci bëgg a xam dara incha allahu boo ci wootee ñu leeral la ko tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbali woon fan yi muy solos noppi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñetti hadis yoo xam ne nii jullit bu ko settantal da nga téye saw làmmiñ ci lu ko jarut ndax bu njëkk ba dafa wax ne jullit dëgg kat mooy ki nga xam ne ni jullit ñëpp mucc nañ ci ayu làmmiñam ak ayu loxom waaye gis nga làmmiñam la jiital al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi beneen xadis ba mu ne li ëpp ci njuumtey doomu aadama li ëpp ci ay bakkaaram ak i njuumteem mi ngi tukkee ci aw làmmiñam maanaam pourcentage bi doomu aadama li muy def ci ay ñaawteef lépp mu koy jural lori tey ak ëllëg pourcentage bi làmmiñ moo ci ëppale moo tax mu ne aksaru xataa ibni aadama min lisaani rawaahu tabaraani am na beneen bu mu wax ni doomu aadama bu xëyee nee na cëram yépp dañuy ñëw jonguru làmmiñ daal di koy wër maanaam di ko ñaan njekk naa ko ay waaye ragalal yàlla ci ñun yow làmmiñ ñun kat ci yow lañ dépendre rek boo jubee ñu jub waaye boo dëngee itam dañuy daal di dëng moo tax mu ne isa asbaxa ibnu aadama fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaana fa taqul ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna rawa Tirmisi moo tax Sëriñ Tuubaa ci xoqal bu kaw sax day wax ne gaa yu baax yi nga xam dañoo sóobu ci yoonu yàlla nga xam ne ñoom dañuy dund ak tasawuf nee na néeg boobu yi ñu nekk kat kenu ya nee na ñi ngi ko taxawalee ci ñeent waaye gis nga noppi la ci jiital arkaanu bayti jamil xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juufun tawilun baxdahu saharun wa husla noppi la ci jiital moo tax Sëñ Mbay Jaxate day wax ne wax day jañëw yiw di ñot diw ay di wàññi njariñ di yokki lor na nga koy waajal ba far ko ba yow te it amul xeex benn kenn mas a dégg benn xeex wala mu gis ko lu dul ne xuloo moo ko andi xeex boo mas a dégg rek ba ci ay guerre mondiale ak yépp ay wax a ko andi ndax nit ñi kat duñ ne cell nekk ci seeni néeg jàpp seeni njàmbur di def lu baax ak a wax wala ñu nekk ci seen bopp ba mu yàgg ñëpp jógandoo rek di tojante ay bopp loolu amut kon xeex boo gis kat xuloo moo ko andi te xuloo làmmiñ moo koy def bari na it koy fekk ci prison ba tey jii boo ko laajee dana la wax ne wax jum waxoon ju néew moo ko fi andi te rëccu na ko te mënatu koo dabu dof ba it war nañoo yee dafa nekk ci dëkk ba waa dëkk ba ñu dendal am ku fa xewle ngénte waa dëkk bépp nag bëgg a dem ci ngénte la dof ba ne leen fu ngeen jëm ñu ne ko ñun de dëkk sàngam lañ jëm ndax dafa am diw dafa amum tudd mu ne nu ngeen may def nag ñu ne ko xanaa dañ lay yóbbaale mu ne leen bu ngeen ma yóbbaalee de ma rey liir ba ñu ne ko mu ne waaw ñu ne kon dañ la fi bàyyi demutoo mu ne bu ngeen ma fi bàyyee it bu ngeen ñëwee fekk ma taal dëkk bi ñu jaaxle lool daan la waaw léegi nuñ koy def nag ñëpp jaaxle
ndof mi ne leen xamu leen nen nu ngeen may def ñu ne ko déedéet mu ne yéen daal yéen a gàtt xel rek da ngeen may yeew ci garab gi ci digg penc bi ñu ne loolu de xalaat la daal di dem wut ay buum yeew ko ba mu ne ngod ñu dem yéeg ci seeni seret daal di dem dëkk sàngam ca ngénte la dof ba nekk fa ba naaj ba wëlbatiku mu tàng jër ñaqatooy xiif lool mar lool te gisut kenn te mënta yeewi boppam mu jékki-jékki yëngal boobu dal ne dëgg wax naa lu ëpp nag moo tax ñaare wax saa bu ko nit rëccoo rek fekk na mu jàll la muy def na ko kon nañ téye sunuy làmmiñ ci lépp loo xam ne nii amulunu njariñ rawatina nag loo xam ne nii daf nuy lor wala muy lor sunuy mbokki taalibe wala muy lor sunuy mbokki jullit loolu mooy musibam mi ci gën a rëy yàlla na nu sunu borom defal tawfiq te jubal sunuy làmmiñ ci wax aw yiw ak tudd yàlla mbaa ñu noppi. ñoo ngi tàllalaat loxo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci liggéey bu waa daaray Hikmatul Yawmi bi nga xam ne nii ni ma ko waxee ci tàmbali bi lépp jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir la muy liggéeyub lislaam di liggéeyub Cheikhul Xadim ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga woote ci 77 593 72 55. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii nosati ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha ma stataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.